maa tay roi de la forêt. ndeysaan mi ngi noonu deuxième combat bi. ay ca mbokk yi deuxième combat de la soirée mbokk yi ñu ngi noonu ci géew gi Elimane Siteu moo koy bëree ak l'enfant noir l'enfant ak Elimane Siteu Souleymane Elimane Siteu mooy kan moo ngeen lu weex li Elimane Siteu moo ngeen lu weex li moo féetee gauche l'enfant moo féetee droite mbokk yi moom la ñu jàkkaarlool mbokk yi ñaari xale yaa ngay lewtoo waaye dañoo dem ba ca côté saaku ya de lewtoo teetal la wala lum doon ñaari xale yaa ngay xeex Elimane Siteu l'enfant jëla day am jeex na la ilaha illallah day jeex Elimane Siteu est-ce que daanu ko nañ bàyyi arbitre mu xool arbitre lan lay wax arbitre VAR la jëm nañu jëm VAR xool dañuy dem VAR ñaari xale yaa ngi noonu ñun moom suñu VAR mënu ko génne arbitre moo taxaw suñu kanam. dëgg la arbitre laa taxaw suñu kanam te fii suñu Xalaat TV li ñuy wax day leer. deuxième l'enfant moo nekk na le l'enfant Elimane Siteu ñun boo xoolee amuñu image bi ndax arbitre bi moo taxaw suñu kanam. arbitre bee taxaw suñu kanam moo tax lépp luñ ciy wax day doon lu leer. waaw. ñaari xale yaa ngi noonu VAR la ñuy xaar Jandeer maa ngi lay siyaare ndeysaan dëgg la Souleymane. Laye Gueye maa ngi koy ziar di ko bëggee. Laye Gueye bëggee nañ la. moom Tapha Leer de Tapha Leer numéro 2. suba la war a ñëw Tapha Leer numéro 2. suba la war a ñëw. ah suba. suba la war a ñëw diggante moo gaa Caatu Mbambilor. Caatu Mbambilor wax nga dëgg. ndeysaan waaye Cheikh Diop maa ngi lay ziar di la bëggee. Cheikh Diop ñu ngi lay ziar bu baax. Mamadou Ba maa ngi lay bëggee. Mamadou Ba bëgg nañ la. ndeysaan ñu ngi leen di jaajëfal yéen it. ndax yéen a waaw arbitre jóge na VAR Souleymane. nañu xool la lay wax. waaw. nañu xool la lay wax. daa mel ni day joxe victoire way day joxe victoire. parce que arbitre bële. dëgg la moo njëkk a signalé. moo njëkk a signalé. central bi dafa bàyyi action bi. l'enfant moo daan wala Elimane. non Elimane Siteu moo daan. Elimane Siteu moo daan. Elimane Siteu moo daan l'enfant. Elimane Siteu moo daan l'enfant Elimane kaay Elimane Siteu kaay. Elimane Siteu moo daan l'enfant Elimane kaay. Elimane Siteu moo daan l'enfant xaaral mu ñëw ñu waxtaan ak moom ci combat bi ni mu ko bëree lan la ñu xool lan la ko bëree. Elimane ñu ngi lay nuyu. bilaay maa leen di fay. mais li nga bëree tey lan la. bilaay ànd ak sama mag rek sama coach bi dafa sant man bilaay walaay man ak ñoom dalloo ma teyloo ma tey bëreloo ma lii parce que bu fay njëkk a ñoom mu per
man xale bu am jom la war maa mën a perdre combat fii waaw moo tax ma ñëw bëree nii tey. dañ gis arbitre sifflé ngeen teew ci côté saako yi la teetal la wala. waaw lamb moom lamb la rek ni mu ñëwee noonu lay lambee mais maa ngi santal sama ñaari waajur bu baax a baax a baax billahi walaay wa taala avant may gënte nan maa ñaanal mënu moo na ñàkk victoire bi tey barke Serigne Touba. mais ñëwoon ci si combat bi xeex bi. du ma xeex tey dan maa bëreloo sama coach moo ma bëreloo xeex laa waajal mais moom moo ma bëreloo xam na lépp. mais ko jàppee dafa jeex. day jeex. arbitre bi mu demoon baar xam gëmoon nga ne yaa daan. li ñuy entraîné li ñuy contact du pour boy yi. nan ma jox ñoom ufli bébé ufli. foo jëm ci làmb. bébé ufli bébé liis nan ñëw. bébé ufli. bébé liis ak bébé liis ku daan soxla nga ko. na ñëw ma rey leen. la ilaha illallah. jaajëfal nañ ko. bébé ufli la ñuy laaj. waaw parce que dañoo xew. dañoo xew ñaari xale yooyu. waaw instant xam nga gars yi. bébé liis bébé ufli. gars yi duñu laaj ko amul coow. déedéet. gars yi duñu laaj mbër mu amul coow. déedéet wax nañ dëgg. des fois da nga gis koo xam ne benn combat lay bëre. ñëw di laaj mbër moo xam ne am na 6 combats. ndeysaan. waaw. mais nag du yomb. déedéet du yomb waaye combat bi di ñëw ci biir géej bi point final la. point final mooy ñëw. ak Issa Mbeur. ak Issa Mbeur. waaw. mooy troisième combat de la soirée. Issa Mbeur moo nekk nii. Issa Mbeur anamu. mooy ñëw nii si ñun. Issa Mbeur ngi noonu di ñëw noonu si ñun mbokk yi. muy troisième combat de la soirée. ñaari xale yaa ngi noonu. jël ma nii. Ndeysaan mi ngi noonu. ñu ngi toll ci li nga xam ne moom mooy deuxième wala troisième combat de la soirée. troisième combat de la soirée Elimane Issa Mbeur moo nekk ni ak point final. Issa Mbeur ndeysaan moo ngi nekk noonu.